Légui niñu def ci pantalon bi non lañu def ci chemise bi non lañ ko def ba arrivé ñew ba ñaw un produit comme ça légui chemise bi tek dañ ko ci norme internationale ñaw ko ba mu jaar yoon ñu emballer ko jangale niñu tégué étiquette niñu emballer ak niñu présenter parce que présentation dafa am solo ci ñaw parce que ñaw rek sani nonu du jox valeur li ngay liggéey donc boko ñawé nga présenter ko vraiment machallah di nga mëna am valeur ajoutée ci li ngay liggéey ce qui fait que ki ko ñaw dañ ci def touram gis nga ni ñaw nañ ko tap bouton def lepp mais aussi ci biir aussi dafa am finition dañ ko def couture anglaise comme niñ ko waxé plandre ko ba nga xamni ben couture du fay donc lepp ci biir liggéey col bi aussi gis nga niñ ko formé vraiment machallah tek nañ ko def nañu chemise normalement avec empiècement ki boko emballé nga mokol ko bo démé sa atelier yoré sa patron di liggéey mais fo paré di ko mëna jaay ci prix bu la neex donc là non lañu liggéey ba machallah ñu défar fi pantalon défar fi chemise ñom ñep ñu jang ko vraiment ci anam bu rafet ku ne ko monté yamuñu fofu aussi dañu soxla won ñom comme que couture moderne dafa am manam légui yéré olof yépp dañuy am ay pochetu veste ñu jàngaleen pochetu veste jàngaleen vraiment poche arrière ni ngi koy défaré ce qui fait que bu ñu dollo sen atelier leen jaaxaloon yépp ci monté manche veste ak yu démé nonu dañ ko daal di régler mën a avancer comme ça duñu perdre ben part de marché parce que bu jëkk ba am na yoo xam bu ñu leen ko joxoon duñ ko mën a ñamee engagé parce que dañ doon am problème pour monté manche veste dañu am problème pour des pochettes mais légui machallah légui loolu yépp mën nañ ko bii par exemple. Alors, légui xam nga comme chemise bi buñ koy ñaw ki xam nga wax la dafa am ay trait ak ay dessin mais ñom jangal nañ leen lan moy droit fil chaîne jangal nañ leen lan moy tram jangal nañ leen lan moy pli tissu dafa am nok tégué sa patron pour nga daggé ko non il faut respecter les sens bo respecter sens yu ba paré mais boy ñaw il faut ngour harmonie ci li ngay ñaw gis nga bi niñ ko daggé par exemple jëluñu rek dagg fu ñu neex dañu fexé ba ñaari bande yi centré yu ñuul yi ñaari bande yële nekk ci côté bi mais gis nga fii boo deful attention doo gis poche bi parce que poche bi ñu koy dagg dañ ko centré ci bande bi mu ànd ak moom ba nga xam ni boo moytul doo gis poche bi yooyu c' est des points de qualité. Loolu moo tax nit bu gisee sa œuvre mu xool ko ba seppli ko gis ne lii am na point de qualité ce qui fait que bu nit di jaay lii yow mun nga jaay leneen xam nga keneen mënoon a ñëw jël poche bi teg ko fu ko neex dessin yi du ñu ànd mais chemise boobu du bokk valeur ak bi. Parce que bii ki ci ñaw daf ci sonn non seulement sonn na ci dagg bi rek les traits yi bande bi gis nga ni ko génne mais poche bi ci boppam dafay ànd ak trait bi génn dem yoonam ce qui fait que fii day nekk qualité quoi ci biir li ñuy liggéey yooyu yëpp ay point de qualité yoo xam ne dañu commencé di ko jàngale. Merci.